salaamaaleykum cher internet bu Univers Info TV chaque jour contentement lay doon bu ñu jàkkaarloo ak yéen ci différentes émissions yi nga xam moom la ñuy def différents artistes yi ak ñi nga xam ne ñoo sekk lii di showbiz bi tey nag dañoo ñëw fi Azur seet si benn animateur animatrice topp kaa kan lañ koy wax Djimbory dama koy bàyyi mu daal di nuyoo ñu daal di mën a xuus jàll jëm ci waxtaan wi salaamaaleykum. waaw soxna si maa ngi lay nuyu Faa naka affaire yi mbaam mi ngi baax. waaw maa leen di nuyu ak di nuyu seen site bi di wax ni yàlla na leen yàlla defal jàmm di nuyu suma grand Abdou Aziz Sila nuyu Awa Mbuub Camara Mbay suma xarit yooyu daal ak may jàmme moo may montar bii nii quoi gis nga montar bu nice may jàmme yàlla na ko yàlla defal jàmm ak Abdou Kool Séeri Marème Diak ñooñu daal suma xarit yi nuyu ñëpp nuyu sénégalais yi may seetaan yëpp wax dëgg yàlla ñi may bége naa leen ñi ma bañit bége naa leen. Djimbory ñu gën ko xam ci émission bi nga xam mooy topp kaa bi nekk Feeling Dakar tey nag dañoo fas yéene waxtaane li nga xam ne moom la showbiz di doxee ci première pàcc bi ñu ngi remarqué démb ay coow yu bari yoo xam ni vira ci Sidy Diop que dafa nekk di dafa doon marié ak ki nga xam ne moo di Zeyna Ndour ba waykat bi nga xam ne moo di Soxu Bébé jotoon na coo def statut ba dafa mujj jéggalu sax di génn jéggalu ak di baalu Sidy Diop. waaw xam nga man lu may wax showbiz bu ñu demee ba gars yi bu ñuy def clip il faut ñu teg dil pour clip bi dox ay genre faux mariage yooyu gars yi coow ko ñu xëy génnee clip bi affaire yooyu defe naa aar du demee noonu Sidy Diop nag jàmbaar la de mais pour man coowal Sidy dafa waroon nekk cassette bi neex naag lii la ci way ak lee la ci way ak cassette bi suba lay génn ak tay lay génn mais coowal Sidy du takk na jabar ak takkul jabar ak kii la àndal tay ak suba àndul ak moom kële di yéeg si plateau am naan cott Ndeye mag di saaga ak yooyu bu dee yooyu moo tax mooy buzz mooy showbiz mooy musique ñooñu moom war nañoo xool lu ñuy demee parce que coow du moom mooy musique dafa am ay normes yu muy tege mais pas ay coow quoi wax dëgg yàlla te Sidy nag am na baat bi am na woy bi am na talent bi mais fii loo fi gis rek yaa ngi dégg jàpp ci da ciy am njëriñ ak ñan ñoo ciy jàpp kon yaakaar naa moom su fekkante ne gën na régler affaire yi bañ a génn si détails yi parce que pour man Sidy Diop bi ma ko xamee ba léegi si ay détails lay nekk ba pare bëri na fi woykat yoo xam ne li ñu doon yéen a leen ko def coow li dong mooy tax ñu xam nga ñu dem ba nga xam ne yow da ngay defa ni sax ñoo mën Youssou Ndour ak Omar Pène fekk na yow ñoom coow li sax commencé guñ sax da ngay gis ko commencé gul mel ni ku defar téeméeri cassette ndax coow lu bëri da nga koy dindi ci liggéey parce que gis nga yàlla du fay wax bàyyi jëf ba pare musique soo si duggee ak coow rek bu ëllëgee mu sonal la parce que dugg si ak musique di génnee cassette di génnee clip yi tege di def ay répétition di am ay soirée yu baax loolu moo doon musique mais musique bii ma gis léegi vraiment ku gën a bari wax rek yow nekk nga roi di mbalax loolu la daal. mais coow li dafa nekk ni Sidy Diop warta marié wu ak Zeyna wala Zeyna dafa warta marié wu ak Sidy Diop comme si que niñ koy waxee ni comme kii dafa jomb kee wala kële dafa jomb kee. non xam nga Zeyna bokkul ci showbiz xam nga loolu. Zeyna du waykat de liggéeyul ci télé deful dara c'est que Zeyna si bësu yaayam lay dox nii waxuma bësu papaam de Zeyna Ndour si bësu yaayam lay dox muy Viviane léegi da ngay gis ni nit yu bëri Zeyna chaque at ñu may ko jëkkër may nañ ko fi Sadio Mané may nañ ko fi benn animateur mayaat ko fi Sidy Diop mii ku ne ñu may ko ba pare nan la nit di toogee léeg-léeg ba pare showbiz bi dafa am ñoo xam ne dañuy xalaat dara ni lii bu ma ko waxee rek mun na def effet rek génnee ko ne damaa toog si samay sources si du ma ko wax affaire bi dem mu sànni ko nit ñi def ay polémique jàll du dëgg Sidy Diop war na takk Zeyna Ndour su ko doon takk mën na ko takk mais Sidy yaa awa lañ ko xame yaa awa rasool yaa awa de moom nim ci sonnee moom bu dee Sidy muur na keneen ku dul yaa awa dana ma jaaxal est-ce que dina ko jik loolu mooy affaire bi. yaa awa nan la sonnee ci diggante la. non yaa awa jéey su ma nee yaa awa rasool su ma nee la da cee sonn rek sonn na ci. yéen ñii sax gis ngeen ni sonn na ci. ko xam ne booy def soirée mu ñëw ci organiser ko organiser table yi
jaay billet yi invité nit ñi def lépp fekk la bi nga doonul dara nekk zéro mu ànd ak yow ba nit ñi mën laa xam kooku sonn ci wala yow mosoo sonn ci nit sa jëkkër sonnoo ci waxal waaw mais weñ doy na si soow mais du xaroom da koo bëgg rek wax dëgg yàlla parce que jigéen boo wan dara mu sonn ci yow yaakaar naa man waxuma ni waru ko takk de mais man dama defa ni Sidy Diop buñ koy coow sëyam rek yaa awa lay doon yaa awa rasul du dëgg wax dëgg yàlla yaa awa sax maa ngay jaale yaayam biñ ñëwee dafa génn àddina mais quand côté boobu daal dafa xaw a bari coow trop wax dëgg yàlla waaw yaa awa sonn na si trop sonn na si de yaa awa lu ne def na ko ngir ñooñu vraiment ay bëri na ñu ko bañ ngir ñooñu mu toppoon bëri na ñu ko bàyyi ngir ñooñu mu toppoon tey jii mënatul a dem fenn yaa awa dafa xajatul fenn fu dul Sidy Diop Sidy Diop na ko xajoo ngir yàlla muur ko ñu muurante ñoom ñaar dem yaa ngi dégg ñu commencé gis njabootu Sidy Diop gi mu tasaaroo boog ci dëkk mi ak yaa awa gënut ñuy wax Zeyna Ndour di wax fu ay loo xam ne ay faux mariage waxa rek yéen tamit te ba pare aar xam nga luy aar mooy da ngay ñëw way loo xam ne day dawloo yaram mais yow ngay ñëw di dugg si loo xam ne du dëgg kon boo wayee est-ce que dina daw yaramu kenn wax dëgg yàlla Djimbory dañuy faral di wax ni que showbiz bi amul talent mais plutôt talent maanaam dafa am ay parparloo ba ci fan yi sax la ñu gis ki nga xam ni moo di Ameth Thiou génnoon ci côté Wally pivoté ci Pape Diouf mu amoon ay wax ba mu souligner quelque ay wax yoo xam ni bari woon na torop à un moment donné kenn ci fa même génn yàq ko est-ce que nekkul kii moo ko dal maanaam kii Wally daal moo ko dal ak Wally moo ko dal non pas ak Wally dal ko gis nga kooku génn asuwaalo xaw ma dafa def erreur bu ngan damay wax dëgg nag parce que la fait que nga tagg caat sekk nan ngay tey jii nan ngay boolee ñaar ñoo xam ne ñoo bokk lu ñuy def nga tagg kii bugg a xaskee ba pare man su doon man maay kii nan la tuddati man maay kii caat sekk damay bàyyi asuwaalo est-ce que xam nga loolu nan nga may yëkkatee man nga wàccee sa mbokk yow la fait que bi mu nee maire Mbaye ku baax la booba la wax ja tëju moom li mu wax ci Ameth Thiou ak wax loolu magu Ameth Thiou ak yooyu yëpp li mu tagg yaayu ñoom Ameth Thiou dafa madd loolu munoo wax ni diw mii kat ba pare yow yoroo doomi Ameth Thiou doomi magi Ameth Thiou nga yor waxal mais magu Ameth Thiou fan la nekk nee na mu ngi extérieur dañ ko fa tëj foofu prison non léegi kan moo ñu wax ni magu Ameth Thiou dañ ko tëj mais lu tax tey mu mën a xam ni magu Ameth Thiou bi dañ ko tëj nee na bi coow li amee démb jot na ko am appel vidéo non mais dama ne magu Ameth Thiou bi mu yoree mayam ak canam ndax dala koo jox kan la ko jox asuwaalo la ko jox est-ce que asuwaalo amul droit mu sàng sutura magu Ameth Thiou bi parce que secret biir ne ku ko indi ci penc yaay fenkat bi asuwaalo day fen secretam la ñëw di ñu ko wax man li ma si mitti mooy jëkkëram gi nga xam ne tey jii boo demoon laaj magu Ameth Thiou bi barke Rasulullah li tax ñu tëj ko ut lu mu indil asuwaalo moo tax ñu tëj ko kan moo tax mu dem extérieur di wut du njabootam njaboot googu tey lan moo tax gisuloo sa jëkkër moom na science ni am na ñu nekk extérieur ñoo xam ne ñoo fa seen coobare bopp moo leen fa bàyyi ak taxawaalu naan sàngara topp caga ji mais kii da nga ne dañ ko tëj buñ ko tëjut woon di nga ko gis kon lan moo ci indi magu Ameth Thiou nga ñëw di ñu ko expliquer am na wala amut lan moo ci indi ay Ameth Thiou du fa jaar di seet ak dina seet ak du seet kan moo ñu ko wax lu tax kon mu tagg seen yaay doom yaayam lañ koy jàppee bi mu nee waa ji man sax su ma tuddee Ameth dama koy tooñ booba la wax ja tëju dafa juum bu rëy waaw mais moom ci juum bi moom nee na ki nga xam ne moom moo génnaat di wax di maanaam di protéger Ameth nee na dañ ko ab boo ko xoolee xam ne jëmmam dafa ndeysaan nee na moom am na droit mu dem ci programme tagg artiste am mais nee na journaliste yi ak ñi ko doon laaj ñoo ko buux ba mu dugg ci ki nga xam ne moo di Ameth Thiou te moom amul dara lu muy sekk ak moom mais nee na toppatoowul ay njabootam vu que seen papa nekk fi moo fi nekk comme papa. waa xam nga tey dama ne fii nii bëri na fi ñu seen doomi mag nekk ak lu leen war te defuñu ko
mais moom ma wax la benn affaire est-ce que wax nañ ne moom dem na seeti Ahmed xoola li gënoon rafet man damay wax dëgg rek man su ma nit laajee damay wax dëgg man xam nga lan laa doon xaar si waxe asuwaalo mu ne man kat Ahmed bi nga xamee ni magam dañ ko tëj jël naa xale yi dem ba ci Ahmed mu def ma nangam moom demu fa de mais dañu jaaru fi moom léegi lan la def ba Ahmed jaaru fa est-ce que wax na ko waxal xoola loolu la waroon a ndaxañ teg ko nële ko ba pare kooku boo ko xoolee xam ne miinul micro parce que gis nga micro bii ngay gis nii moo raw balu fetal est-ce que xam nga am na ñu bëri dañuy dund nii mais yomal xiyaam criminel lañ fa est-ce que xam nga loolu xam nga lan moo leen def criminel xanaa loo am na ñoo xam ne dañuy wax ba ñu rey nit te duñ ko yëg am na ñoo xam ne dañuy wax ba tas sëyu jàmbur te duñ ko yëg am na ñoo xam ne dañuy wax wala ba yàq lu bëri te duñu yëg ni yàq nañ kon làmmañ bi ak lii buñ koy def boole ko lii di ñu xool nii yaa ngi dégg kiñ koy jox dañ ko war a xool man su doon man la ma am sama sit man asuwaal du ci wax de un miinul wax de deux mënul wax troisième mot mooy boppam lay souligner sax ak ay mbokkam kooku mën na wax mais li mu wax Thiat Seck bu doon ci lay yam kese leer na ma ni waaju du ko jëli moom li mu naan diw su ma ko tuddee maa ngi koy tooñ leer na ma leera yàlla ni balaa moo commencé émission bi nee na journaliste bi ñëwal ma wax ci Ahmed mais li ñu wax ci Thiat kese xam naa leen yéen doo leen dem di ko ci jëli parce que Thiat Seck ndaanaan la mais gisagoo fi kenn ko xam ne dafa jóg pour dem si kenn pour laaj ko ngir problème mu Thiat amul Thiat tollu noonu moom waxa rek donte mën na way mais audience bi pour mu dal ci moom bariwul yaa ngi dégg kon waa ji dafa ñëw foofu pour mu wax ci Ahmed Thiou waxa rek kon na wax dëgg parce que gisoo bi mu ne man sax Ahmed bu ma waxee ci moom dara dama koy tooñ si laa ne xool leen kii parce que bi mu ne Thiat Seck am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo defa ni dama sekk ak moom dara Thiat Seck sama mag la sama artiste la sama lii sama laa xam nga loolu mi ngi mel ni ndal waxtaan la xam nga dal waxtaan dem na ba ci bàyyi dee na ñu ne la kañ la dee nga ne ngoon fekk sa papa deewul da nga bëgg a waxtaan Thiat Seck la defee ndal waxtaan wi moom mooy Ahmed Thiou mu dugg ci. yow tey boo nekkoon place Ahmed Thiou ni coow li bare ci moom ban réaction ngay am. non xam nga Ahmed. kaay ma wax la dara coow li bëriwul ci Ahmed de Ahmed ki muy tudd muy Waly Seck kooku la coow li bëri ci moom mais Ahmed Thiou kese affaire bi du def effet waxa rek Ahmed Thiou amul benn coow Ahmed ki muy tudd moo bari coow mooy Waly Seck ku dem ci problème Ahmed ak ñu naan Waly Seck man su ma fekkee woon commencement bi ma gis Ahmed yaa ngi dégg Ahmed nangu maa déggal du agsi fii tey parce que tubay paate képp ca boole la ñoom ñëpp ñoo bokk seen coon Seck waxa rek léppi coon la ñun ñii ñëpp comprendre nga li mu la wax léegi ñunu neen nan la ñuy coowee c'est que dara bu xewee fenn yaa ngi dégg am ñu ko war a taxaw buñ ko taxawul rek nii lay demee te gis nga li ngay gis nii coow li ngay gis nii fa muy mujj bul ko xam de mus naa ko wax si problème mu ñoom Kouthia coow lu njëkk la ñoom ak ñoom Amina Poté ma ne leen problème mu TFM nañ ko régler sinon du baax parce que boobu da ngay gis kii yëg gërëm Njaga kii yëg gërëm Buuba kii yëg gërëm Youssou kii gërëm maire bi ma ni ñii bu ma fu nekkoon TFM dama leen woo ngërëm li di benn mbaa ma dàq leen fa ñuy mujj du jur jàmm te ñëw na. parce que ñoom ñaar instant bi ñu ngi justice moom ak Kouthia ak Amina Poté. waaw mais Kouthia ak Amina Poté tey est-ce que xam nga ku nekk bépp oustaz bu nekk TFM wala chroniqueur bu nekk TFM am nga ci part de responsabilité. tey jii nii xoola kenn warul nangu ñooñu dem tribunal ci ñoom boo déggee TFM télé bu mag la est-ce que xam nga lu tax ñu ne télé bu mag la mooy télé bu la dàqa yeete ëpp la ay ustaas yu ñuy déglu ëpp la ay chroniqueurs yi ñuy déglu
kooku télé bu mag la mais kon léegi seen oustaz yi nga xam ne oustaz yu mag lañ seen chroniqueurs yi nga xam ne ay chroniqueurs yu mag lañ yeete bi ñuy yeete télé yeete kese la yeete bi ñuy yeete kon yeete bu ndaw la xam na léegi kuy dem di fay kër jàmbur ba sa kër tàkk est-ce que amoo droit nga fay ko du dëgg kon Amina Poté ak Kouthia saa bu ñu demee tribunal taxaw waxi TFM lañ fay waxa rek luñ fa wax leneen lu dul TFM te ñu bokk teen ñooy laxasoo buum kon am na ñu nekk ci biir TFM ñu war a def seen rôle te doxuñu ko lii du la rafet foofu Amina taxaw bu ëllëgee dina am animatrice bu fa taxaw di ko def parce que nit moom lu mag di def bu gëstoo gisul xale la mu yor day naax saay Kouthia noonu léegi ñi leen di remplacer ndax dañoo war a ñëw di wax ni ñi ñu remplacer dañ daan demalante tribunal et puis plateau boo xam ne da ngay taxaw wax mu leer na ma plateau bi su ma wàccee faa mooy yéeg est-ce que yow faa war naa la yéene kaso kon ki nga xam ne boo wàccee moom mooy yéeg kooku nga yóbbu ngeen yóbbante léegi yéen ñaar kenn ku fa des programme bi kii faa doon def ku koy def waxal non nañ yeewu quoi mën nañoo coow nii mais am na coow fu muy war a ba pare Kouthia yabu leen parce que Kouthia jabaram la doon waxal jabaram moo ko publier fii kenn ku si nekk sa jabar am na lu mu mën a publier ci yow waxal rek yow mii yor nga vocal boo xam ne buñ ko tegoon musibaam waxal rek man muy kii keneen ak keneen yaa ngi dégg te jabaru Kouthia kooku moom lu njin njaagam mooy njaag parce que problème bi gars yi xamuñu nu mu demee gis nga dafa njëkk a jël portable Kouthia jël fa juróomi photo ay jigéen publier leen nit ñi ay cagalañ ñooñu ñoo ko jël yóbbu ko brigade biñ ko yóbboo brigade ñu téye ko fa 5 jours biñ ko téyee 5 jours Kouthia moo fexe bañ retirer plainte bi mu génnee mu ne ko jour bu nekk da nga may jox 500000 mu nekk 2 millions 500 Kouthia amu ko mu publier Kouthia lii la lii mooy histoire bi. kon bu ñu xoolee lépp ci jabaram jooju la. non lépp ci jabaram ji la jóge ba pare jabar ji bu amoon xel boo jotee ki nit ki nga jotee lijjantiil ak moom mais jotee nit public boole ci ñëpp Kouthia 30 ans def na ko ci télé tey benn jigéen boo xam ni du sax aawoom moo ñëw tey bëgg a gàllankoor carrière am te loolu la ko def ni moo tax man de man xam nga jigéen du ma for jigéen rek dugg ci yow du ma ko def de lii laaj na pour wane ni yàlla dafa wax yonent bi ne nañuy tànn jabar kon yàlla mi bind nit am na fu mu ko teg parce que tey tànn bu jaaree yoon yaa ngi dégg yii mun nga si bañ a daal ba pare wax naa la Amina Poté ak Jibi ak Kouthia yëpp kenn ku si nekk am na loo mën a perte sa morom kii tey dafa waroon am jabar kii nekk njëkkali kii am jëkkër kii nekk magale gi yaa ngi dégg tey jii loolu lépp amatul mais kenn ku mën a wax na wax ci ñaar ñooñu ñu delluwaat si jàmm et puis nañu wax Kouthia mu delluwaat ci liggéeyam comme ni mu ko doon defee jàmm ni ñooy loolu moo gën quoi. mais des fois nag maanaam li nga xam ne moom la étiqueté pour nit ñi comprendre ko du yomb parce que sénégalais moo mel noonu su xasee ba dugg kaso wala soit ñu traité en justice ñoom loolu la ñuy gis ci moom image boobu rek la ñuy gis ci moom. waa xam nga tey yow nga fexe ba nit ki dem ci justice ak yooyu yëpp xam nga tey àddina loo ñaawal mu ñaaw te bët xanaa am loo borom bët bu rafet du gis lu ñaaw ba mukk borom bët yu ñaaw yi ñoom ñoo yàq dëkk bi parce que lu ñaaw rek la ñuy gis wax dëgg yàlla mais ñun lu ñu gis mooy foofu jàmm ak salaam ba pare ñoom dañoo war a xool ci Youssou Ndour Youssou mi rayante ba ñëw defar teleem teg leen fa mën leen a jël ñoom ñuy liggéey nañ xool ci Youssou quoi def ni moom te fay ay wi moo gën daal waxoon naa ko daaw tey jii gis nga ko ñëw na. dañuy faxal tamit di wax ni que animateur dafa nekk liggéey boo xam ni métier bu noble la parce que da ngay boole soit ngay may visibilité ki ñenn ci artistes yaa ko wax sànq que artistes yi mën nañoo bañ a dem sans ñun donc est-ce que yoon la ki nga xam ne tamit moo di Bijou Ngoné daal di